طال انتظاري وتفتيشي وما وقع عيني على مثل شيخي مودكا فبكت. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokku taalibe yi ñoo ngi fii tey ci Njiliween ci bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal Cheikh Ahmadou Kane. ñoo ngi fii jàkkaarloog sunu kilifa yi nga xam ne ci wàllu daayiratul mujtahidina fi am daahi xayril mursalina ñooy saytu li nga xam ne moo jëm ci njàngam alxuraan mi ci bis bi. ñu jàkkaarloog sunu maam Serigne Mbaye Guèye ñu gën joo xam ci maam Mbaye Mbène Guèye. jàkkaarloog mu ci wetam sëñ Basirou Seck jàkkaarloog ak Serigne Aliou Njiliw ak Serigne Samba Guèye di ñenn ci ñi nga xam ne ñooy saytu li nga xam ne moo jëm ci wàllum njàngam alxuraan mi di fànn bu am solo ci wàllu bés bi mën naa ni sax moo ci jiitu ci fànn yëpp. ñu jàkkaarloog sëñ Mame Mbaye bëgg na sàkku ci moom laataa ñuy ñëw ci li nga xam moom lay saytu muy njàngam alxuraan mi bëgg a sàkku ci moom cosaanul màggal gi moom mi nga xam ni fekk na démb bi ko mag ñiy door ak tey jii mu ànd koog ndaw ñi di ànd ak ñoom ci liggéey boobu ba léegi. ñu doon sàkku ci moom cosaanul bés bi li nga xam ne loolu la ñu ci mën a indi ci ay leeral Mame Mbaye bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala man la nabiyya ba'dahu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo leen di nuyu di leen sant kii teew ngeen teew fii ci sunu bis bi nga xam ne amuñu lu may moom te jëlee ko ci sunu kilifa gu mag gu tedd gu ñuy wax Cheikh Mouhamadou Kane koo xam ne kii ku tedd ki ñuy wax xadim rasulillah sallallahu alayhi wa sallama moo ko toqe ci lislaam te ku la gën ku la yar moo la gën ku la gën ku la yar moo la gën. nun ñi nga xëy nag noo di taalibeem nekk ci Njiliween gi amuñu solo sax waaye bëgg gun ko bëgg moo tax nu sakkal ko bis boo xam ne bi dañ ko daa def saa bu nu dikkee nu du ko fàttaliku ak demam. ànd koog Serigne Ibra Jaw mais ak Jàlla Jaw ak sëñ Xawsu Ka ak Abdul Xadim Ka waa Kër Samba Yaasin xam ne ñoom ñooy sëñ bi deretam lañu moo tax ñu tax ci ñoom rek ànd ak ñoom di ko soppale seen sëriñ boobule amuñu lu may moom. sëñ Mourou Kane nag moom ku ne xam na ko ko rex rek ñu xam ni sëñ Tuubaa ko yar te sëñ Tuubaa ko mu yar moo gën ka mu yarul ndax alxuraan la daa def métier am sëñ Tuubaa téye ko ndax alxuraan moomu sëñ Tuubaa wax na ni xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi saasirixi waaw kon moo tax nu jàpp ci te duñ ko bàyyi mukk di fekk noo ngi dund noo ngi sant yàlla ak yonent bi sant sëñ Cheikhouna Kane mi nga xëy moo fi nekk tey di jëwriñam ak sëriñ Lay Kane ak sëñ Cheikh ak sëñ Abdou Karim Kane nun nag amuñu solo sax waaye bëgg daal def nañ ko la sëñ Bakk Kane daa wax daal tubaali habdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin sëñ Fallu daa wax ne nan ci xubbu gi rek noo ngi ci xubbu gi rek nañ ci nekk dégg nga loolu ci la ñu nekk. sëñ Tuubaa daal yëmaliwuñ ko kenn ndax tàggkat yonent la boo xamante ni wax na ni mataxu nabi xaada li maalam yakun li ahadin xattu wali jaada bi kun mataxu nabi xaada li maalam yara sag lii wa fi daarayni sag lii laa yura kon nag kooku moom roy ko jafe na lool waaye nan ko sopp rek te li nga yaakaar ni xam na ni ba gën a ko nu sax ci rek ndax loolu moom ci la nekk. kon Mame Mbaye bi nga ñëwee ci kon pas-pas bi nga xam ne ak sopp gi nga xam ne waa Njiliween sopp nañ ko Cheikh Ahmadou Kane ba tax na kon ñu sosal ko bés bi di ko def ndax mën nga ñu ñëwal ci cosaanul bés bi li nga xam ne la sosoo. waaw cosaanul bés bi moom 1975 la woon nun ñii man maak sama classe gi ñu wax ku ñu wax Serigne Njiliw mi borom dëkk bi ak ku ñu wax Baba Guèye Moussa Seck boobu noo daa def noo ko daa jàng ak Moudou Kanam Birane noo ko daa jàng. ba yàgg ma ne nun da jàpp nun daal an ko tudde mujtahidiina al mujtahidiina nun da faral naanu ci njàgg yi ñu dem ko yëg ko sëñ Jaame Kan mu ne ñu ne mun luñ ko tudde mu ne ko al mujtahidiina sëñ Jaame ni fii am daahi xayril mursaliina moo na ko tegal loolu man maa tegal al mujtahidiina waaye moom tegal na fii am daahi xayril mursaliina ci tagg ngën ci yonent bi kon jàpp leen wowutu loolu mooy cosaanal dëkk bi ci li ma ci xam
xam nga man damaa xawuta mën a wax wante am na lu ma ci xam waaye lu ne jonn moom borom xel mu neex moo ko mën a wax moo xam ne xam naa ki lu bari waaw. waaw saa yu màggal gi itam noonu rek noonu noo ko daan tos ba yàgg ñu dimbali nit ki may nu ci ndigal suñu murukat yi jox nañ leen bis bi jox nañ leen ko yéen ko moom dee leen ko jàggal saa bu dikkati rek may nañ leen ci ndigal ngeen def ci lu kem seen kartan moo tax lu ñu ci def xem nañ ko loolu daal mun maa wax waaye loolu daal nekk na waaw loolu daal nekk na. kon loolu am na solo wàllu màggal googu it mel na ni njàngum alxuraan lu am solo la ci wàllu màggal gi mel na ni moo jiitu ci lépp njàngum alxuraan moomu ban solo kon la am ci màggal gi ak naka nga xam ne noonu ngeen koy saytoo boobu léegi te ci ngeen nekk nii. saa bu dikkee jàng alxuraan saa bu dikkee arafi Tuubaa lañ koy def ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett dañ koy def at mu ne du manqué ñii nii joxe xaalis it di neexal jànkat yi daal di fekk nu ci loolu arafi Tuubaa ñaar fukki junni ak juróom-ñett lañ daa joxe pour ngir arafi Tuubaa yooyu. ñu ngi ci góorgóorlu rek di ci nam nabi rek nam nabi daal am na mënul nag waaye noo ngi nam nabi rek ak bëgg sëñ bi joxal ba daal waaw jox ko noonu rek. macha allah kon mel na ni am na solo xam naa ñu ñëw tuuti rek ci sëñ Alioune Badara Djilou mel na ni moom mag ñi àndan ngeen ko ak mag ñi ñu teete leen ci ni nga xam ne noonu la liggéey bi daan doxee ci wàllu njàngal alxuraan mi mel na ni fi mu toll nii yéen a ngi ànd ak ñoom ci wàllu liggéey boobu mel na ni kon importance bi nga xam mag ñi joxoon nañ ko njàngal alxuraan mi mel na ni kon yéen tamit bi ngeen ñëwee gën ngeen ko dolli gën ngeen koo feddali ci fànn googu. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima jërëjëf yóbba ñu ngi siyaar ñëpp ñi fi teew ñëpp ndax tey di fukki fan ci weeru février 2020 bis la boo xamante ni mën nañ ni moog bisi fi weesu ñoo bokk te mu gën leen ndax moo leen gën a bees lii nag day mbir moo xamante ni mun la ñàkk ñu def ko ci bis bi ndax sëriñ Modou Kane di ko sa Baye Mbaye waxee léegi nitu alxuraan la alxuraan moo tax mu dem ci sëriñ Touba ba mu yeggee sëriñ Touba da koo dénk mbirum alxuraan muy bind ay kaamil foo ko masaan fekk yaram day tax rib ak daa ngir bind kaamil alhamdulilah kon bis bu ñëwee ñu jàng kaamil fii ci biir jàkka ji kon mën na ni sunu jaan wàcc na ndax ñun maa ngi dañoo tere ci loolu école baa ngi nii soriwut ci lañu jànge ci ngeen jànge ñii ñëpp ci lañ jànge kon alxuraan ñoom dafa mel ni sëriñ Modou Kane da koo bëgg wala bëri ko waat sotti ko suñu kaw ñun wàññi li ween ba tax nag koo ci gis rek muy xale muy mag alxuraan moom la feese macha allah kon bis bi mënut a ñàkk njàng alxuraan kon xam naa damay taxawlu foofu rek di la déglu ba ci kanam incha allah. kon ba léegi xam naa ñu jàkkaarloog kenn ci ndaw ñi mel na ni kon am nañ fi ñetti génération ci mag ñi ak ñi nga xam ne ñoo ci topp ci ñoom ak ñi nga xam ne ñoo féetee wàllum ndaw ñoom tamit mel na ni am nañ sasu mag woo xam ne mi ngi leen di xaar ñu jàkkaarloog Sëñ Samba Gueye mu bokk ci fànn googu ñu koy laaj sas yi nga xam ne mag ñi wax nañ ko mu jóge ci Mame Mbaye Gueye mi jaar ba ci Sëñ Alioune Badara Djilou kon ñoom mel nañ am nañ aw sas ci wàllu googu liggéey boobu niñ ci war a góorgóorloo ñu koy laaj kon loolu moom soññee boobu naka la def ci moom ak lu muy ñaax ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk comme classe ak ñoom ci li nga xam ne ñu leen di xaar ci wàllu liggéey bi sëñ Samba. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullah ayoba yi ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax lii mag ñi wax rek wax dëgg yàlla dal na xel te ñun ay ndaw lan te ñu ngi niñ ciy teete ndaxte ku gis li nga xam ni moom la mag ñi def mooy lu maanaam ndax ndaw mooy ëllëgu dañu la wan ma sa ndaw yi tey ñu wan la sa ëllëgu démb sa ëllëgi suba ndax gone moo war a xool lu baax mu nekk ca ndaxte wax dëgg yàlla mag ñi teete nañu ci bu baax te suñu xel dal na ci ñoom ndax xam nga ni Baye Mbaye mi soo ko xoolee xam ni daanaka dañoo gunge rek te wax dëgg yàlla moo tax ñu bëgg a def suñ kéemtalaay kàttan rek pour taxawee bis bi noonu wax dëgg yàlla loolu moom dina ma kontaan loo moo tax it chaque jour rek ñu ngi ci ñaax suñ morom yi bu baax a baax ci lu jëmale bis bi kanam.
ñu ngi leen nuyu baax di la ziar. macha allah kon mel na ni kon matale na xam naa ñu jox Mame Mbaye rek mu am na ci yokk incha allah. voilà li ma ciy bokk doole mooy nan góorgóorlu fexe ba Serigne Touba mi nga xam ne am nañu yaakaar nu bañ ko def lu ko naqare ëllëg ndax li mu bëgg moom mooy nu texe loolu rek la bëgg kon nag li ñuy tax a texe nañ ko def di ànd ak ka nga war a àndal di wattu ku nga xam ni gënut isa ta anta yaa waddi naka zalimu waxasuka mafurun waxariduka sayinu lisaanaka laa taskur bihi xawra tamri in fa indaka xawratun walinnaasi alsunu wa in absarat xaynaaka xayban faxul laha fala tabsuri yaa xaynu linnaasi ahyunu sëñ Tuubaa dañuy ci naxajul xalaayil haaji bu fekkee da ngaa mucc bëgg a bëgg mucc sa diine mucc sab der ñoŋ na ngay wax aw yiw na nga wax aw yiw te bul wax ayib bi jàmbur dara ndax am nga ay ayib te nit ñi am nañu ay lamiñ dégg nga te ngay ànd ak ñi nga war a àndal nit ku nekk daal ka ma àndal rek lañu koy laaj am ko naka nax ji waxeeti wan ma ka nga wan ma wax ma sa xarit ma wax la sa àndandoo waaw isa wala tusaalis xayra man bihi tusaat diinan wa xaqlan abadan tanal muraad bul ànd ak kul ka lay dolli diine ak xel mu rafet mu jub waaye ñu si gis nga leen bàyyi. Imaam Ali dafa wax ni inna mina naas yufaddiluuna dunyaahum bi aaxiratihim wala yaarifu anna saalika xusraanun bari na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy gënale seen àdduna ak seen àllaaxira waaye xamuñu ni loolu pertement la xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ad-dunya daarun liman laa daara lahu àdduna kër la ci ki nga xam ne amul kër kon war na noo préparer suñu àllaaxira boo ëllëgee Sëriñ Tuubaa ne laa tasari dunya bi uxra yaa fata man baa nooran bi du jaa fa sa yendam képp koo xam ne da ngaa fëpp sag leer jënd ko ak lëndam kon boo ëllëgee di nga rëccu kon war na noo wattandiko loolu bu baax te fas yéene préparer suñu àllaaxira bu baax a baax te loolu ci si la nu Sëriñ Modou Kane di teg asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah kon mel na ni soññe bi matale na bu baax a baax xañ na Mame Bass dina jàngataat ni nga xam ne noonu la mag ñi dooree ak sëñ Alioune Badara Ndiélo ñëw ci sëñ Samba ñëw ci wàllu ndaw ñi loolu ban jàngat nga ci am loo xam ne dina soññaloo nit ñi ci wàllu bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm njëliwéen naka jëkk ci maam ba léegi noonu lañ ànde woon ànd bu rafet maanaam dañoo dekk yàlla def ñu jëblu ci sëñ Modou Kane yàggal ko adduna yàgg ko alaxira di diglu ndigalam waaw bi ko suñ ci Mbàkke joxe mu kay na faat ma joxee ndigal it maanaam ci nu mu tasaare yoonu murit ci yaatal ko ci biir bitim réew ak biir réew mi yëpp ci leexu sëñ Modou Kane la jëkk bind lettre boobu bi ko suñ bind sëñ Modou Kane Alaaji Ibra Jaw la ko di ko jox ci dëkk bi muy jarbaatu borom dëkk bi waaw mu di ci borom dëkk bi di jarbaat ci borom dëkk bi ñun ñii di ay ndaw juddoo ci seen kanam màggee ci seen kanam maanaam kenn ku ne li ngay def loo man la te ñoom ñëpp waa dëkk bi dañoo seet ba xam ne diw kon la nga man ñu jagleel la ko man mi biñ may def imam fii maanaam waa dëkk bi yëpp ñoo ci ànd maanaam xam ni maanaam la daan am rek maanaam mag ñi lañ la ànde woon lañ ànde woon ndax maam Balla mi sañ ci dëkk bi moom julleeg jàpp rek la bëggan ba mu demee ba sëñ Tuubaa njaareem sax ni sëñ mi ko loo bëggan koo seexal man ko man Balla Ndiélo julleeg jàpp rek laa bëgg nga ñaanal ma ci dëkk bi nag kon loolu moo ko sos mag ñi tamit bi ñëwee yoon wak lañ aw maanaam bi ñu ñëwee yoon woo rek lañ aw ñoom tam wàcc ñu ko benn yoon comme ni yaa mbay wax rek maanaam njàngu alxuraan mi ñu fi def nii ci màggalu sëñ Modou Kane gi nga xam ne ñu wàcceen 1974 ba ci 75 lañ tàmbali màggal gi ci njiitul maam Ndiame Kane ak Baye Xawsu boobu ay tuut tànkaloon waaye nañ ci biir mag ñi yaroon seen bopp doy loolu maam teg nañ ci seen kanam ni ma sëñ Bass jàkka jàngoog maanaam kon nag ñu ni ku ñu rafaatale jàkka faat waxtu warul la boobu ba léegi nag moom liñ ci mën ñu ci góorgóorlu ci nekk ci dëkk bi di sàmm santaane mag ñi ak ndigaloon mag ñooñu waaw comme ni ko Ndiaye Mbaye waxee rek moom njëliwéen moom ci taalibe lañ leen mas a xam ak ci lislaam waaw sant nañ yàlla bu baax a baax te ñaan nag maanaam ndaw yi di ñëw man tam topp ci wat ci wateel wi rek waaw ñu doon wat ci wateel wi rek ñun fekk na mag ñi def lépp ba tax na kenn ku ne maanaam dañoo seet la nga xam ne mën nga ko rek ñu féetale ko asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu عيني على مثل شيخي مودكا فبكت